lekk sa ndey. barki Serigne Bamba parce que gis nga boo def loo Franc. billaay wallaay ba dugg géej waaye man maa fi ne. yow sa bopp ngay waxal wala. waxuma sama bopp waxuma kenn man nga fi am adversaire ni ngay dëbbee naax di sol nit ñi di jéem a def lu nii. loolu day jeex. doo daanaat mbër. dëbb naax taf mbot yokk. Mathia doo daanaat mbër. Mathia da ngay wax lii pour Franc mer di jël waa Guédiawaye wala lan la. Franc man lay jël Guédiawaye man maa fi adversaire am. lan man maa fi adversaire ndaama borom lu ne wax kenn du ko yër maa fi adversaire am. Franc fu ma la fekk stade dañuy xeex. mais fu ma la fekk stade dañuy xeex yow man ngay jël. yow man ngay mais Guédiawaye ak Franc lan la Mathia. Mathia Guédiawaye ak Franc lan la. Guédiawaye ak Franc dañuy tàggoo parce que parcelle mënuñoo bañ a yab Franc ñëw di indi yabeel bi. yow nag yow dañuy tàggoo dinañ tàggoo te su ma la nee dinañ tàggoo rek dinañ tàggoo. mais waa Pikine dañoo wut si wàllu ci yéen wala lu mu demee nii. waa Pikine daw nañ wéeru si ñun. dañ leen fajal seen gàcce lu leen mës a métti fajal nañ leen ko. barke Serigne Bamba Mbacke lu leen mës a métti rek ñun fajal nañ leen ko Guédiawaye te dinañ leen fajal bii ba ngeen xam ne fajal nañ leen ko. bu leen am jarul leen métti ñooy 1 yéenay 2 3 bu ñu bëgg a noggatu rek. bàyyi gax ñun dina jur Guédiawaye de. waaw déggoo li ma ko wax bu leen am jarul leen métti yéen waa Pikine. lépp lu leen métti wul. waa Guédiawaye nañ leen ko fayal. mais ka moo koy fay kan. man Mathia Pere laa borom na pax. waaye Mathia da ngay wax nii rek. waaw da ngaa dof toogal foofu naan da ngay wax. mais Balla Gaye Franc dégg naa daanaka taxaw na de. Balla Gaye rek mën a mu Franc. dégg naa ko de bëree bu feex Balla Gaye bëree wu la de bëree wu la Sa Thiès Mathia Pere laa mii lay bëreel bëree bu feex kenn. waaw Mathia loo yëg ba ne Balla Gaye ba ne Franc yow lay bëreel. Franc bu bëree man ma weer ko ba weer nekkul te bu ma la yóbboo stade dañ koy. Mathia yaa ak Franc lan la. jeex na. la moo la métti ci Franc. li muy daanee nii dafa yomb. ni mu daanee waa Pikine. dafa yomb pourquoi loolu ay dëbb naax. taf la ngay mbot mu yokk la mbëru yooyu la ñëpp xam. mais est-ce que ëpp leen doole tam. est-ce que du doole. du doole. gars yi ñoo war a tëj seen pokotaan bi tëj. waaw seen pokotaan bi nañ koy tëj bu ñuy bëre Franc. nañ bàyyi loxo bi di dugg loxo bi bu mu dugg. tëjal sa pokotaan bi. ku muy bëree tëjal. taxawal Papal ma yàqal taxawal. mais lii daan Franc dégg naa Guédiawaye xam nañ ko. ñoo yor xam. sarax la. yéen ci sarax ngeen ko teg. Mathia ci sarax ngeen ko teg. ma yaakaar ne entraînement ngay wax nga am ay sarax. saraxam ñoo ko yor. saraxam entraînement ak lépp tënk na ko. parce que Serigne Bamba keppal ma. sarax bi keppal ma. mais Balla Gaye la moo tax Franc bëre daan rek mu bëgg a bëre Franc. wala dafa bëgg a daan bëgg a daan Franc na Eumeu Sène ki la daan maa ko daan. Balla Gaye moo la bëgg a bëre Franc. waaw dégg naa Guédiawaye gépp moom lañ bëgg. kan moo la ko wax. ay mag Guédiawaye fii. benn mag waxul. barki Serigne Touba ñu dañuy naan Lac de Guiers nii mais ñu ci ëpp buñ sañoon. il est malade nañ ko ñaanal yàlla mu tane. commencé na entraîné dégg naa. waaw il est malade nañ ko ñaanal yàlla mu tane. nekkat say activité Franc amu fi adversaire Mathia Pere moo fi adversaire bu dee nag dafa am loo si laam-laamee. nga tëj ba beneen yoon. Modou Lo Sa Thiès dégg naa taxaw na à 90%. ñu ngi ñaan tamit mu taxaw. loolu kay taxaw na. waaw taxaw na presque. waaw presque. yàlla baax na. mais est-ce que li ngeen bëgg a dugg wóor na. li ngeen bëgg a dugg wóor na. waaw yow ñu doxal li wóor ñun. yow doo góor ma la Guédiawaye ku ñu yàgg ñoo fekk ñuy nelaw. la ilaha illallah. ku ñu yàgg rek dañoo fekk ñuy nelaw. Modou Lo Sa Thiès. dama ne Guédiawaye ku ñu yàgg ñoo fekk ñuy nelaw ba biddanti. mais saa si mën na dara ci le roi. maa ñu blessé. blessé rek nga ñu mën a yabee bu ñu blessé wul mënoo ñoo yàq mënoo ñoo pamte mënoo ñoo ndoggot. mais bu ngeen blessé itam du ngeen wax ni ngeen a blessé bañ a bëre. mais ngor gore am jom am fulla ngar mi. loolu góor a koy def. góor dëgg naar tëyal ni nag am nga 20 yow. da ngay ko jox lu am li nga bëgg yow. Mathia Papal loo ci sànni loo ci sànni Balla Gaye Sa Thiès kii taxawal Sa Thiès Modou Lo. Mathia Franc waxal si Mathia Franc waaw dina wax ci Mathia Franc. Mathia Franc mooy message moo organisé bi. Mathia Franc. Mathia Franc combat la. mais lan ngeen yebee Franc Papal. waaye kii daa xam saraxam moo tax. nee na tëj pokotaan mooy sarax. saraxam la xam. mais Sa Thiès Franc may ñu ci tuuti Sa Thiès Modou Lo boobu. Sa Thiès Modou Lo dégg naa taxaw na de. Sa Thiès moo mun fukki Modou Lo boo bëggee dégg dëgg. bu nu seen le roi des arènes ngeen di waxal de. Sa Thiès moo mun fukki Modou Lo. Sa Thiès moo mun fukki Modou Lo. Balla Gaye Franc. Balla Gaye Franc Mathia Franc mooy combat ñoom ñaar ay xale lañ. ñaari xale. waaw mu nga noonu. di nga ci wax de. ci lan laay wax noonu. Mathia nee na Franc la soxla. Mathia Franc combat la. mais fan ngeen mais ni ngeen yebee Franc jaaxal na ma de. Franc ni mu daane gars yi dafa yomb nag de. dëbb ndax nii Franc du la waral du la c'est très facile. mais Franc est-ce que mën na fatt foofu kii Mathia mën na fatt foofu. nañ ko jox Franc ñu xool wala ñu Franc wala ñu woote fu neex ñu taal mu dem ñu xool. ngeen bëri ci géej. su ma daanee noonu ma may ko sam boobu. bu la daanee ni muy daanee gars yi. ma may ko sam boobu.
su ko def bu daanee noonu Mathia après Balla Gaye may ko sax ñëw bëre. mais Mathia taxawal la de guerre la yónni pour nga dal ci kaw Franc wala lan la. ah kilifa laa kenn du ma yónni. mais ni Franc pour man la pour man la. Franc daa war a jël BRT bi may dégg kon dëgg la. BRT bi. Franc bu jëlee BRT bi saa yi day bloqué de. daa war a wàcc teer bi de. ah BRT bi courant koy dawal. BRT courant la ay code la ay code. ay scientifique ñoo fi nekk gars dañ koy codé mu bloqué day xaar. te arrêt bi daanaka ko ñu Mathia la ne. bu wàccee ci Mathia lay njëkk a dal. moo tax man lay njëkk a laale. man lay njëkk a laale taf boobu muy def fattal ma. boo jëlee BRT bi di nga wàcc arrêt boo xamante ne. nee na léegi nee na daa bàyyi ligne gauche bi ligne droite bi léegi. ligne droite yow si nga bokk. bon maay pay. ligne droite bi ma see mën a génn. boo nee ligne droite bi géej waaye kan nga ciy génne. mais boo nee Franc ñëw teg Petit Lo sa digganteeg moom. mais bu la nee nga bëreeg Petit Lo ba pare. ma daan Petit Lo ba pare mën naa ko may lool. su ma doon bëreeg Petit Lo ma duma Petit Lo ba mu toree daan ko soo ma ñëw ne ko kaay. la ilaha benn boiraas du ma nangu mu koy teg sama kanam. Petit Lo combat jàng ko ma ngi nii yow. moog Mathia. déggoo li ma la wax. waaw dama fay def lu mu deful woon. waaw ñëw na fekk si ma. waaw na neex. la illa Petit. Sa Thiès Modou Lo. waaw loolu combat bi nag. daanaka taxaw na daanaka taxaw na. waaw yaa Oustaz lañ xamul lan lay calculé rek mais loolu. mooy làmb ji Sa Thiès egsi na quoi. waaw il a prouvé quoi. waaw. Sa Thiès moo ko gën a mérite sax ay Siteu bi nga mayoon nii. ah oui. daa war a bëri combat royal de. yàlla na taxaw. Sa Thiès moom Modou Lo bu taxawee combat bi day gaaw comme Balla Gaye Modou Lo lay nekkaat rek. parce que noonu lay demee. mais est-ce que ça Balla la tam. est-ce que ça mën na dara ci moom. moo gën a garaaw Balla Gaye fuuf. la ilaha illallah. Balla Gaye bu ñëwee digg taxaw assuré. waaw tey moo gën a assuré Balla Gaye. mais yaa Oustaz waa Ndioufa Abdou Diouf. tey laay xool si estat tey. Ibril moo la doon estat. barke Seydina Muhammad ma gis nga taxaw ci balcon bi mais gis nga ba yàlla di bind. dalaa bind ak jël temps ba gars yi ne yaa malaa ko bind Franc. malaa ko bind Franc su ñu fekkoon malaa ko bind Abdou Diouf Franc day puus. barke alxuraanam karim bu kii. gis nga kii. waaw barke alxuraan bu fekkoon ne tey mu dem suivre. Franc kii rek da koy éliminé. Abdou Diouf mi. barke alxuraanam karim li may wax nii kii xam ne man xam naa li may wax. naa la xamal leen. wallaahi sim nañ ko bàyyi xel nag. kii Franc. waaw kii Reug Reug. ñoo jëli làmb ji. maa leen di daan. waaw Mathia nee na Abdou Diouf Mathia nee na mën na dara ci Franc. non kii ku mënul daan amul. waaw kii maanaam Sa Thiès la may jox. xam nga Sa Thiès ku mënul daan amul. dëgg la. lu la kii daf maa xam. kii daf maa xam. ndeysaan. takk ngeen bu bëre xam ma original. non maa ko xam. barke alxuraanam karim. kii combat bi métti yëpp ñoo ko bokk préparé. ndeysaan. waaw Mathia mi. yaa ngi dégg. mais gis naa sa photo bu garaaw yaak Alioune Seye 2. waaw dama ne léegi wax moo ni meexee ku neex wax. mais kii daf ma xam. Abdou Diouf. xam nga ndaanaanu kii yow da nga ko dañ la ko wax. boo ndaanaanam ma fekkee ci lu bari. ci ndaanaan daan leen ci ndaanaan. amul billaahi ko ci làmb daan. billaahi man sax du dara léegi mais dama la combat bi ñu koy wax man leen li nekk ci Sa Thiès. Sa Thiès daan Franc moo gën a yomb sax keneen ak keneen daal bëgguma tudd. mais Balla Gaye Franc bi gars yi di wax nag. non man non bëgguñu loolu Franc wala la dëgër Franc loolu mooy combat bi. Balla Gaye waaw jël booy mais Modou Lo Sa Thiès daanaka taxaw na de. waaw Modou Lo Sa Thiès loolu combat la loolu sax mooy làmb Mathia Franc combat la muy noonu yéen kay tey dama cee dal. taxaw na. loolu laa dégg de. loolu kay mbégte la. Sa Thiès Modou Lo. géejooy nañu waat rek. nañ waat te waaj. mais balaa ñuy wax Sa Thiès Modou Lo Eumeu Sène Franc daa am loo ci waxoon. waaw man li ma la ci waxoon dañ ne woon naa la Eumeu Sène bu daanee Franc boo ñëwee ma lekk xaj bu nëpp. waxoon nga ko foo ko tegoon. fu leer ci lu leer laa ko teg parce que bu ma jëlee mystique teg na le xam naa ne sur le plan ak sur le plan sport Eumeu Sène mënut a daan Franc. waaw ci vivacité ci endurance ci résistance ci même performance mënu ko daan. mais xoolal mystique ba. waaw waaye ñombar Edouard dim la jox nga xam ne si wàllu dëkk. li coon mbal loj yaa ngi dégg ak ñeneen ak ñeneen. yow si woo nee naa la indi nee naa ko na indi mbërëm. nee na kii kan la. Babacar ok. na indi mbërëm. waaw. tey Franc daan ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène Franc ñëpp ne waa Géejawaay a des tey boo doon jox Franc ci Géejawaay koo koy jox. waaw nee na xam nga Géejawaay dafa yaatu. waaw maa ngi doon dégg moom la dégg deux. waaw mais combat boobu mënut a taxaw ndax ñun luñ for ci wéewu béy mooy combat boobu ñoom Baye Ndiaye dañ cee sori woon. kan ak kan. la dëgër fan Sa Thiès Modou Lo man yàgg naa xam ne lamb jooju gars yi sori nañ ci. xaw ma nag ñu ko tëgg. waaye man doon naa dégg ñoom Baye Ndiaye sori nañ ci. ñoo ko tëgg wala tëgguñu ko. daanaka taxaw na kay nee nañ à 90% taxaw na. kon da lay taxaw. waaw mais promoteur bi ciy dox ak bi koy wax ak yooyu gars yi waxaguñ ci. waaw léegi nag Eumeu Sène li ma koy ñaan mooy. na jëli Aliou Seye 2. Diaz Moussa Ndoye bu mu xaar na dem jëli Fils de Balla. doota combat ak moom Fils de Balla yàq woon na mu jël carte d'Or. loolooy ay combat yi neex. Diop 2.
Diop 2 na dem jëli Ada Fass. Pérez jëli Liss Ndiago non ñoom ñaar mënuñoo bëre wala Liss Ndiago dem bëri jéeg kii nu mu tuddati Prince. Ada Fass dem bëri Diop 2 loolooy lamb yi. mais Mathia nee nañ ko jox Franc. kan Mathia. ah lamb ji kay ku mu neex laaj sa nawle. waaye bis bu ñu tëjee barrière yi nga xam ne ka nga laaj. ak kan la jox du doon benn. waaw loolu dafa leer. Balla Gaye Franc. non Balla Gaye Franc moom Balla Gaye dañ koy lëngaat mu ñibbi bu fekkee dëgg la yàlla bëgg. barki yonent yàlla Muhammad. Balla mënu dara ci Franc. Balla Gaye bu jëlee Franc na waa Guédiawaye yëpp def seeni sur le plat mënuñu waaw yow tamit Balla Gaye man amul Guédiawaye laa dëkk. waaw li ma ragaluma ko. Guédiawaye ngay waxee man sport laay dund. Balla Gaye mënut a daan Franc. Franc bu tëddee nelaw sa mënu ko yee. léegi lu gën a si gàttal. Balla Gaye mënut a daan Petit Lo pour wax ci Franc. Balla Gaye mënut a daan Petit Lo. waaw ab lu muy wax ni yow. barki yonent bi fu leer laa ko teg. soo woowoon Petit Lo woo Balla Gaye de fii ci terrain bi Balla Gaye mënut a daan Petit Lo mënu ci am ñaari rëb. mais Balla Gaye bi ma gis taxawal. Balla Gaye bi ma gis fan yi par rapport ak Balla Gaye bu taxawoon ca géew ba moog Siteu. tana feebar loolu la moo koy def ci làmb. tana feebar jugu fa. Balla Gaye dafa gàddaayoon nag demaat gàddaay bu fekkee. mais Balla li ko daloon est-ce que feebar la woon. ca lañ wax. Balla Gaye daal li ma gis man. li ma gis. li ma gis ci Balla Gaye li ko rey. li Balla Gaye ku la wax ni la li muy jànkuwanteel yëpp ba mu tàqali koog Yékini ba léegi ca la jógee mooy dafa forcer masse jël loo xam ne bokkul ci moom. yokku masse yokku doole. pour daan Yékini. loolu moo ko topp. man si li ma gis laay wax. di ba mu daanee Yékini ba léegi Balla Gaye bi muy bëreeg Tapha Tine da ngay xam ne 100% nekkul mais Balla Gaye bu njëkk ba muy daan ay ñoom Ousmane Diop di daan ay ñoom Coly Faye di daan ay ñoom Saloum booboo nekkoon vrai Balla Gaye 2. fu mu la jàpp ne la tëddal nga tëdd. làmb nag du maas dabante la. mais Sa Thiès est-ce que mën na dara ci Modou. Sa Thiès bu daanee Modou Lo ma lekk xaj bu nëb. nga ne Sa Thiès. bu daanee Modou Lo ma lekk xaj bu nëb. waa Guédiawaye yëpp mën nañoo nekk ci ginnaaw. Guédiawaye nga nekk yow. waaw ba ci lan. Sa Thiès bu lii YouTube lay dugg de abu. na fa dugg. déggoo li ma la man li ma dafa leer fii laa taxaw. waaw journée ñoom Moussa Ndoye. man leen. Caat Ada Fass Moussa Ndoye da koy daan. waaw Ada Fass day daan Liss Ndiago. waaw loolu dafa leer parce que li ma gis laa wax. nga ne Sa Thiès bu daanee bu daanee Modou Lo. ma lekk xaj bu nëb. loolu moom déggoo ma na waa Guédiawaye yëpp pare. mais foo teg ni Sa Thiès mënu daan non mënu koo daan du sa waay Modou Lo athlète la bul fàtte ni Modou Lo mbër la te liy topp Franc bis bu Sa Thiès Modou Lo taxee ñooy topp Modou Lo. waaw ñoom bu ñu yaakaaree lamb moom Guédiawaye moom lamb seen poste lañ ko def pour ñoom ndam dañuy ñuqi rek génne. loolu du loolu. lamb da lay fay say morom nga wëri. Sa Thiès pour mu daan Modou Lo la moo ko mën a may. waaw li ko mën a may mooy du ay wax. mooy bu jëlee avance bi na tàmbalee liggéey. waaw liggéey bu tëw a dakk. fexe ut doole ji doy. ak endurance ak résistance. ak xeex bu doy xeex bu wóor. boo xam ne Modou Lo ko mënta duma mënoo ko daan. macha allah kontaan naa Modou Lo mënoo ko daan. kontaan naa ci yow Abou. jërëjëf Naar Fall. kenn du wax lamb génnee la ci de. jërëjëf Naar Fall.